asalaamaaleykum benn waxtu ci télévision Futurs Médias mbokk yi sant leen gërëm leen ci ànd bi xibaaru digg bëccëg yi bokk na li ci gën a fës tey jile la ñu door épreuve baccalauréat général ci Sénégal gi mu di nag bés boo xamante ni wala ci bés yoo xam ne élèves yi candidats yi faaw ñu takk ay masque ndax fii ñu toll ci mbas mi ñenn ca ñoom wax nañ ci sax ak épreuve yi ni ñu ko dundee ci bés bu njëkk bi mu mel ni verdict bi daanu na ci mbirum ndaw ya ñu tegoon loxo fële ca Balu nekk ca région bu Tambacounda fukk ak juróom ca ñoom tëj nañ leen benn atu kaso boole ci ñetti weer yoo xam ne dañ koy tëdd yeneen ñeent yi dañ leen a bàyyi liñ leen doon toppee bokk na ci poste de gendarmerie ba ñu dem songu ba gaañ ci yenn ci ay gendarme mbas mi fii ci réew mi ñetti nit faatu nañu ci bilan bu mujj bi ministère de la santé génne ñi amee jàngoro bi ci bésub tey jile toll nañ ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett am na fanweer ak ñett yu sonn loolu ba nekk Sowetaas ci wàllum pàcc mi ba léegi Mballo Diathiam ne ànd na bu baax ak ànd gësëm ak li ñuy xeex agents municipaux yi nekk ci structure de santé yi te bootu ci syndicat boobule tey jile dañoo dakkal seenub liggéey takk ay morso yu xonk li ñuy ñaawlu mooy nee nañu parparloo ci ni ñuy séddalee koppar googule ñu jagleel fonds Covid 19 loolu lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi xibaar yi dañ koy door rek diwaanu Ndangalma nekk fële ca Bombay bennub waay lañu fekk mu faatu mu ngi toll ci ñeent fukki at ak lu topp ci mbedd mi lañ ko fekk mu faatu ñu ne nag ginnaaw jullip fajar bi la woon tey jile ci suba ñu bëri jàpp rek ni dafa am malaise ba tax na mu faatu néew bi nag jël nañ ko yóbbu ko l'hôpital gendarmerie ubbi ab enquête ci mbir moomu lee ate ndaw ña nekk fële ca Balu nekk ca région bu Tambacounda verdict bi daanu na fukk ak juróom ci ñoom tëj nañ leen benn atu kaso bokk na ci ñetti weer yoo xam ne dañ koy tëdd yeneen ñeent yi dañ leen a bàyyi ñu dem ñoom nag dañu amoon ab fitna bu doxoon seen digg ak ay gendarme ba ñu dem sax songu poste gendarmerie bi nekk foofu gaañ ñenn ca ñoom ginnaaw bañ leen tere ab match de football ni ko mbas mi laajee jamono ji ca Tambacounda la ñuy dem fekk ji fa Moussa Oumar Gueye. mise en délibéré tribunal de grande instance bu Tambacounda xëy taal di joxe li nga xam ni moom mooy verdict bi fukk ak juróom ci waxambaane yi nga xam ni ñoo bokk ci Balu ñoom nag dañ leen denc luy toll ci ñetti weer ñeent ci ñoo nga xam ni ñu nga bokkoon ci ñoom itam bàyyi nañ leen ñu moom seen bopp ci fukk ak juróom yi bokk na ci ñaari étudiants yi nga xam ne dañu waroon yeggale seeni njàng ñu mën a jàpp mooy fukk ak juróom ñeenti waxambaane yooyu nga xam ni dañ leen tuumaloon dañu jàppante woon ak ay gendarme loolu mi ngi amoon ci juróom-ñeenti fan ci weeru août bi ñu génn ci fukki fan ak ñeent ci weeru août bi ñu génn ñu placé leen sous mandat de dépôt daal di leen àtte ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août bi ñu génn li nga xam ne procureur bi laajoon naka ñu tëj leen benn at boo xam ne ñetti weer yi dañ koy tëdd loolu mooy li nga xam ni moom la àttekat yi mujj jàpp daal muy verdict bi nga xam ni jot na am ci fàttali nag ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni waajur daal di woon nañu amal délégation ñëw ba Tambacounda daal di jéggalu si askan wi jéggalu si njiitalal diwaan bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu àtte jéggalu waale ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi xeexoo yooyu nga xam ne doxoon na diggante waxambaane yi ak gendarme yi mi ngi amoon ci benn jongante match football bi ñu waroon amal ci Balu ñu tere woon leen ka loolu lépp daal di mujj ci li nga xam ni moom mooy jàppante. jërëjëf Moussa Oumar Gueye leneen ci ponk yi gën a fës ci xibaar yi mu di épreuve baccalauréat général yi ñu door tey jile ren nag li ciy bees mooy candidat yi dañuy takk masque dem ci salle de classe yi ca centre Galandou Diouf foofu kilifa yi ñu fa fekk nag nee na ñu jël nañ bépp matukaay ngir lépp jaar yoon muy ci wàllum dandante bi ak yeneen ñi di candidat yi tamit wax nañu ci situation sanitaire bi ñuy dund jamono ji ak épreuve yi niñ ko dundee tey jile reportage foofu ca centre ba Ibou Diouf ak Youssou Baro. atum ren ji candidat yi di wut baccalauréat ñoom dootuñ ko gaaw a fàtte ba mukk war nañoo sëgg ci épreuve yi ñu natt leen ci seen xam-xam ak li ñu jot a jàng atum ren ji ci jamonoy tàngoor ak i nawet mu yemoo tamit mbas mi di coronavirus. yomboon na waa def nañ li ñu mën. man def na arabe. am na anglais. latin grec. déedéet météo. gannaaw masque yi ñu war a sol ak itam geste barrière yi nga xamante ne rek dañuy sàkk ci ñoom ñu saxoo ko
am na ay ndongo yu jot a àddu jëmale ci épreuve yi ñu def ba noppi. takk naa masque mais métti na respecté ñaanu mesure bi bu baax. bonne chance. ci biir classe bi dañ ñoo imposer pour ñu sol masque yi respecté nañ lépp même avant ñu dugg ci centre bi tamit dañ ñoo ne ñu raxas suñu ay loxo. def nañ li ñu war a def yëpp. fii ci l'école Ngalandou Diouf kilifa yi yor wàllu njàng meek njàngale mi teewoon nañu fa rek ngir xool doxalinu examen yi. mais li ñu seetlu li ñu nemmeeku mooy vraiment centre yi ñu visité macha allah tënku nañ ci protocole bi. ndax mbas mi ñuy dund ren pour que xale yi bañ cee am problème ak jàngalekat yi ak surveillants yi ak ñi nga xam ni ñoo leen encadré mais li ñu seetlu li ñu nemmeeku mooy vraiment centre yi ñu visité macha allah tënku nañ ci protocole bi. ngo yu ñu signalé yu teewul mais fi mu nekk nii amuñu statistiques yi xëy na fii ak midi avec remontée yi IA yi dinañ dajale donc situation yëpp partagé ko ak office du bac. baccalauréat atum 2020 yemook mbas mi di coronavirus ak nawet bi nga xamante ne dafa ànd ak ndox mu bëri ndongo yi war a fësal li ñu jàng ngir mën a am seen lijaasa bu njëkk bu leen di may ñu sóobu ci njàng mu kawe mi. leneen lu bees lu mbas mi indi ren jile nag muy résultat bac yi buñ ca àggee ñu daw ñu dem toog foofu ci centre ba di woo élèves yi ñu ñëw loolu du am ren jile dañuy soppiwu doxalin kilifa yi lu ci mel ni nag dem ci rajo communautaire yi wala def ay affichage ñu xool ci yenn anam la élèves yu ñëwee xool te dajaloo du am ci centre yooyu le wala sax nag envoyé SMS candidat yi dañ ciy déglu Fary Seye moom mooy secrétaire général ministère éducation nationale ba léegi ci micro yi bu Diouf. bu ñu nee proclamation des résultats du candidat yi rek ñuy ñëw candidat yi dañuy ànd ak seen i waajur ànd ak seen i mag ànd ak seen i rakk ànd ak seen i xarit donc muy rassemblement de personnes boobu jéggi dayoo te ñëpp xam nañ ni bu mbooloo bu toll noonu dajee fenn risque de contamination yi mën na élevé. moo tax ñu ni ren du ñu def proclamation yi comme ni ñu ko daan defee donc ren ñetti modalité la ñu retenir benn bi mooy dinañ ko lire ci rajo communautaire yi. dinañ ko afficher dinañ également joxe résultats yi par SMS. ku am bac ba noppi nag université nga jëm xam ngeen ni ñu bëri ci ñoom dooraat nañu démb waaye lu mel ni université Alioune Diop bu Bambey foofu lay jàng bi dafa mel ni tàmbalee gut ba tey terewul recteur ba mu ngay dalal xel yi nee na lépp luy matukaay jël nañ ko fa ba noppi moom professeur May Diaw ay kàddoom ci micro Babacar Diouf. étudiants yi donc plan bi ñu définir pour ñu def reprise bi moom la ñu adopté. Maintenant, pédagogique bi plan bi instance pédagogique yi c'est-à-dire UFR yi ñoo élaboré seen plan naan bu ñu reprendre 1er septembre voilà programme bi ñuy def. waaw ci wàllu masques yi donc am nañu plusieurs sources de masques directeur de CROUS jënd na ci yu bëri ministère may nañ ci chaque UFR de notre université jënd na ci. ñun rectorat jënd nañ ci am nañu aussi apport extérieur mais lu ñu war a xam c'est que ñun ñëpp bu ñu doon compter ci université bi ñu ngi ay juróom benn junni ak lu teg ay nit mais am nañu lu ëpp 100 000 masques donc mën nañu wax ni tey que am nañu suffisamment de masques pour assurer distanciation sociale ci biir campus bi. mu ngi boole enseignants yi étudiants yi ak parties yi ñooñu wax yan conditions la ñu war a rassembler pour ñu mën a reprendre cours yi premier semestre lépp lu feeñ ci document bi moom la ñu def dans les faits donc ci biir loolu mën nañu wax ni on a rempli toutes les conditions pour reprise 1er septembre bi ëllëg incha allah. ca école élémentaire bu Jéeri Biram nekk ci commune bu Thiamène Pass ca Linguère foofu nag am na benn salle de classe boo xamante ni ban yooyu loolu di ay xorondong di tabax nag moom moo ñëw ci benn salle de classe fees fa dell ba tiital jàngalekat yi ak élèves yi ca boppam teewul village bi am na yeneen jafe-jafe yu muy dund ñàkk na forage amul it poste de santé bëri na ay soxna yu wan na lor bu ñu demee bay mucc laata ñu leen di yebal sax fële ca poste de sa centre de santé ba nekk ca Daara dañuy ñàkk seenub doom Mouhamadou Moustapha Ndiaye ko marqué ci reportage. école élémentaire bu Jéeri Birane nekk fële ca commune bu Thiamène Pass dafa am ay max yoo xam ne nii dañoo dëkk ci benn janj nekk ci benn salle de classe
muy situation boo xam ne ni jaaxal na lool jàngalekat yi ak élèves yi ñoom nag waxtaan nañ ci ak autorités yi waaye ba léegi amul ci benn saafara. waa salle de classe bi max moo fa nekk donc max bi aussi daf ñu xaw a jaaxal parce que chaque jour dañuy dindi sable bi boo ko dindee boo xëy see suba da ngay ñëwaat fekkaat ko mu jël ko ba mu sut la donc jafe-jafe la lu ne def nañ ko aussi lu ñu wax nañu moo si baax ñu def mais bu ñu ñëwaatee dañ ko fiy fekkaat. dina jafe-jafe parce que même élèves yi nga xam ne ni ñoo fi nekk ñemewuñ ko parce que ay max la yu rëy. même ki nga xam ne nii enseignante bi nga xam ne moo fi newoon dem na ba benn moment parce que fii wóorut ñemeetu ko parce que yaakaar na ne mën na doon jinne mën na doon lu ne. ca Jéeri Birane ngir am ndox jigéen ñi dañuy déplacé wu bés bu nekk ñetti kilomètres dëkk ba amul courant amul li nga xam ne nii moo di poste de santé jigéen ñi sax lu ci bari buñ waree mucc dañ leen di yóbbu fële ca Daara Jolof te lu ci ëpp dañuy ñàkk seen doom ci yoon bi. ñun waa Jéeri Birane ñun jigéen ñi liñ jànkantoog daal dafa xewi si jamono ji ndax ñun daal li jamono ji woote ba léegi ñun gisaguñ suñu bopp. ndaxte dëkk boo dem am na ndox am na courant buñ bëggee ndox dañuy takk suñ sare yi am na benn forage bu nekk suñ pegg 2 kilomètres la ñi naan 3 kilomètres la fi la ñu ràng def ay bidon di rooti courant amuñu fuñ chargé suñ téléphone yi amuñu ventilo amuñu dara la ñuy chargé ji suñuy téléphone du mën la déedéet waaye am nañu si ñoo xam ne xaw nañ see ñàkk seeni bakkan am na si ñoo xam ne dañoo am doom ba pare seeni doom loru loolu lépp si am si jumtukaay la. ca Jéeri Birane ñoom nag ñu ngi doon xamle lu ni mel ci daloo bu ñu doon daloo benn salle de classe te ñi ko tabax nekk seeni doom yeey nekk fële ca Espagne. ñu gis ni it lii di mbas mi am na ay njeexital ci école privée yi lu ci bëri gàllankoor na leen ndax am na ci ñoo xamante ni nee na ñu lañ daan am ci koppar wàññeeku na daanaka juróom-ñetti milliards loolee ñu boole ci yeneen i jafe-jafe lu ci mel ni yenn ci ay waajur dañuy yéex a fay seen i scolarité doom fédération de l'éducation et de la formation ñoom nee na ñu ngi xaar ab ndimbal ci état bu Sénégal laata rentrée scolaire bi ndax jamono ji sonn nañu loolu Mohamed Samb ak Younous Diatta. nekkinu école privée yi jamono ji doy na waar loolee nekk loo xamante ni si jaaxal na mbootaay gi yëngu ci wàllu njàng bi ak tàggat gi fii ci Sénégal mbas mu ci wàllu boppam nag dafa laal bu baax gafa gay wàllum njàngale mi ci école privée yi ndax li mu perte toll na ci 8 milliards ak lu tega la lu ëpp ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ci ay école ñoom ñëpp pandémie bi daf leen nërmeel. depuis mars jotuñu seen salaire ñii ñu ngi ci 70% de salaire wala 75% de salaire boobu ba léegi te dakkul te dañ ne woon képp koo xam ne adopté nga chômage technique day arrêté 70% pas moins ou 75% te bu loi d'habilitation bi arrêté da nga war a arrêté. charge yi pour un mois était calculé à 12 milliards man wallahi quand bi ma déggee 1 milliard. dama defe ne dañuy fàtte benn 0 wala benn 1 sérieusement. ñetti milliards yi nga xamante ne si nguur gi jotoon na ko génne ngir mun a jàppale école privée yi loola nag daanaka matul dara bu ñu sukkandikoo ci ñoom. nguur gi def na 3 milliards 1 milliard ensuite 2 milliards xeebuñ ko waaye dafa néew ci li nga xam ne li moom lañ doon xaar ci nguur gi 12 milliards lañ xayma déposé ko ci table ministre de l'éducation nationale. am nañ jafe-jafe pour fay salaire yi. enseignantes yi enseignants yi am nañ jafe-jafe pour ñi nga xam ne ñu ngi ci location di fay école yi ñu loué. ngir mun a dabu li nga xamante ne si moo di payoor gi ci wàllu école privée yi waajuru ndongo yi ci seen wàllu bopp ñoom nag bu ñu sañoon rek ñu woyofal leen yëf yi. soo ko mayee nga ne ko léegi fayal waaye mun naa la may ngay fay nii moom loolu la ñu ñaan su fekkee ne am na ko parce que ñun parents yi bañu ñu fay parce que xam nañu ko fay mooy tax ñu. dimbali école yoo xam ne ñii ñoo ko tànn pour suñu doom yi parce que suñu ko fayulee école yi dañu suuxu. bu fekkee ni tëjug école gi tax na ñu mën a xeex mbas mi di coronavirus terewul ni feebar bi ci wàllu boppam dafa laal bu baax gafagay école privée yi ba tax na fédération de l'éducation et de la formation ñoom nag ci seen wàllu bopp ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni si Momar Ndaw wax na ko moo di rek benn parent d'élève bu mu fay lii di payoor gi. li waral jafe-jafe yooyu yëpp nag muy coronavirus bi wàññi gi tey jile seetlu gi mooy lim bi tey dafa ëpp bu démb ndax tey am na lu toll ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti nit yu amee jàngoro boobule ci lu ëpp junni ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ci ay test yu ñu def am na yeneen ñetti nit yu ñàkk seen bakken ci doomu jàngoro boobule fanweer ak ñett sonn loolu ba nekk ci Sowétas docteur Mamadou Ndiaye moom mooy directeur de la prévention ci ministère de la santé. junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari test yi ñu def
juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñoo ci positif yooyu am nañ ci ñeent fukk ak ñaar li ñu woowee cas contact mooy ñi am feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. am nañ ci benn cas importé jóge bitim réew te duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. am nañ ci li ñu tuddee ñeent fukk ak juróom li ñu tuddee cas communautaire yi mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñ ku leen ko wàll. ci cas communautaire yooyu Thiès am na ci juróom-ñett Saraya am na ci juróomi cas communautaire Bignona am ci ñeent Liberté 6 am ci ñaar Rufisque am ci ñaar Saint-Louis am ñaar Yeumbeul am ñaar Ziguinchor am ci ñaar Almadies am ñaar Cité Keur Damel am Almadies am benn Cité Keur Damel am benn Grand Dakar benn Hamo 2 am ci benn Kaolack am benn Kédougou am benn Liberté 1 am benn Matam am benn Mbao am benn Ngor am benn Nioro am ci benn Nord Foire benn Ouakam benn la am Pout benn Sacré-Cœur benn Tivaouane benn Vélingara benn ak Yoff am ci benn. ñaar fukk ak ñaar si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla ànde fanweer ak ñett ñu nga ci réanimation ñett ñàkk seen bakkan bésu démb talaata benn fan ci weeru septembre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan bésu tey dalee ko ci kaaw bu njëkk bi Sénégal jot na wàññi fukki junni ak ñett ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett ñiy jot ci doomu jàngoro ji ci ñooñu juróom-ñeenti junni ak juróomi téeméer ak juróom-benn wér nañ ci ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. waa kër docteur nag du ñëpp kontaan Mballo Dia Thiam moom mi jiite ab syndicat ne mi ngi jàppale waa ànd gësëm ndax ay agents municipaux yi bootu ci ñoom te nekk ci ay poste wala centre de santé tey dañoo dakkal seenu liggéey ba noppi takk ay morso yu xonk la ñuy naqarlu mooy ab xeetu parparloo bu ñu gis ci xaalis bi ñu génne ngir séddale ko waa kër docteur ci jamonoy mbas meek liggéey bañ ca def moom Mballo Dia Thiam moo doon ganu info du matin dañ koy déglu ak Cheikh Evidia. dañoo gisul seen bopp ci fonds Covid yi nga xamee ni ñu ngi koy jox liggéeykatu santé yi action sociale parce que bu fekkee ni gouvernement bi yëkkati na surtout monsieur le président de la République yëkkati na lu nga xam ni xel nee na da koy jagale liggéeykat yi pour maanaam jàppale leen comme ndàmpaay ku ci nekk di am fukki junni weer wu nekk te loolu kenn mësu ko woon revendiquer ñoom travailleurs yi nekk collectivités locales yi mooy travailleurs municipaux yi mënuñu comprendre pourquoi ñëpp am ñoom joxuñu leen te ñoom collectivité territoriale gis nga liggéey bi ñuy liggéey ak communautaires yi surtout approche bi ñu ne nag dañuy yëglu bi nag mooy sol brassard rouge def débrayage ñaari waxtu pour wan ni ministère de la santé kontaan nañu ci leen di traité que président de la République aussi xam ni xel ni am na ñoo xam ni xel ni 69 milliards bon mu leer mu ñàkk a leer ñun suñu problème mooy ku ci nekk li nga ci war a am nañ la ko jox foog nañ ni 69 milliards yi pour xeex feebar bi la bu ñu xeex feebar bi dañuy wut ay jumtuwaay yu ñoŋ mais wut protection liggéeykat yi mais aussi motiver leen ba kenn am lu mu ci jooy wala lu mu ci xalaat ba tax mu war a dem ci mbedd mi. dañu wax leneen ci xibaar yi Bambilor nag moom bëggatut a dund jafe-jafe ya mu dundoon daaw ay njombe sax amoon na fa ndax ñaari tuut tànk faatoon nañu ndax mbënd moomule ren jile mairie bi nag ne daf ci teel a jóg daal di taxawal benn bassin boo xam ne lépp luy ndoxu taw fa lañ koy dajale bañ mu gàllankoor kenn foofule moom Ndiagne Diop moom mooy maire bu Bambilor dañ koy déglu foofu ca micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. li nu daloon daaw sunu ñaari doom ñàkk fi seen bakken ngir inondation yi moo tax ren ñu ne nañ ko jël en main jëkk nañu jënd ay moto pompe jox nit ñi jënd ay tuyau jox ndaw ñi fu heure bu yàlla ji tawee rek xale yu góor yëpp ngi si biir kër yi di ngacca ndox mi di ko tirer pour yóbbu ko ci fii léegi nag ndox mi dem na ba ëpp ñu doole moo tax ñu waxtaan ci ak sous-préfet tey moom jox ñu lii ñu xalaat pour liggéey ko gis ngeen engins yi ngeen di gis yëpp ndaw ñi ñoo ko joxe gasoil ndaw ñi ñoo ko li ñuy añee ndaw yi Bambilor ñoo ko joxe ñooñu nag du ñu def lu dul gërëm leen sant leen ndoxu dëkk bi ndox yi ne ci biir dëkk yi bu ngeen xoolee suñu yaay yi ñu ngi ci kaw tali bi di jaay
lu tax fi ñu doon toog di jaay ndox ma mu nga fa dañu obligé ñëw ci trottoir yi jaay donc loolu moo tax ñuy drainer ndox yi nekk ci biir dëkk bi yëpp andi ko fii pour mën a libérer nit ñi fa ñu dëkk pour ñu mën a dëkk ci jàmm loolu moo sabab lii te yaakaar naa nag mobilisation citoyenne bi kenn ku ci ne war nga ko rafetlu. ci Cambérène nag am na benn ndaw boo xam ne dafa faatu ci taw yi fi amoon démb du ñàkk ci yeneen jotaayu xabaar dinañ ci dellu si waat ak suñu ndaw la ñu fa yebal ñu wutali ji fële ci bët saalumu réew mi rawatina ca Ziguinchor pont bu Ñambalang bañ fa tegee ay explosif ba mu kalaate def na benn at daanaka benn nit faatu woon na ca état bu Sénégal génne lu ëpp $2 milliards ngir fexe ba defaraat pont boobule teg doj wu njëkk bi def nañ ko ci teewaayu ay kilifa yu nekk foofule waaye tamit ak armée bi Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang ca Ziguinchor. liggéey ngir defaraat pont bu Ñambalang ñaari at gannaaw bi ay nit yu yor ay ngannaay attaqué bii les pont bi nekk ci diggante département bu Ziguinchor ak bu Oussouye. pont Ñambalang amoon na at ñaari at ci ginnaaw amoon na loo xam ne lu ñu tuba ndëll buñ fi tegoon mu yëngal pont bi loolu moo tax pont bi mënatul jël yenn charge yi pont bi mooy tax Ziguinchor muy capitale régionale dem ak dikk bi dafa am solo diggante Ziguinchor ak Oussouye. nguur gi moo taxaw temm ne dina defaraat bii les ponts. état du Sénégal jël décision defaraat ko jaarale ko ci AGEROUTE ñu jox liggéey bi entreprise Areski mu koy defar sur le terrain li jaadu mooy ñun ñu ñëw saytu liggéey bi nu mu mel nu muy doxee pour xool ndax condition de sécurité yëpp dajaloo na pour liggéey bi mën a dem kanam. waaye defaraat bu ñuy defar pont bu Ñambalang taxul circulation bi taxawandi ndaxte armée moom it dafa taxaw temm fexe ba doxal ci li ñuy duppee armée nation. ñu woo armée ne ko dañu bëgg nga jàppale ñu ci véritablement moyen ba nga xamante ni dina tax bu pont bi bu ñu taxawalee circulation ci pont bi nit ñi mën a am moyen pour mën a continuer di doxi seen soxla économie bi continuer di dox. te gis ngeen ni premier jour bi nga xamante ne test nañu moyen bi rek gis nañu téeméer ak juróom fukki oto jàllale nañ leen ay junni nit jàll nañ ak ay téeméeri moto jaar nañ ci moyen boobu. suñu sukkandikoo ci waxu ingénieur bi yor travaux yi dem ak dikk dina tàmbaliwaat ci bii les ponts ci weeru décembre 2020 waaye it njëg bi dina jege $2,400 millions ci suñu xaalis. octobre ba janvier daanaka dañu nekkoon ci études yi. ak dossier d'exécution yi ci première phase bi nag ci lañ nekk nii tey ñu ngi doon def li ñuy teg mooy poutre yi poutre métallique yi c'est des PRS moom la ñuy doon teg ci wàllum délai bi daal mën nañ dalal seen xel ni maanaam dinañ ko livrer à temps. ci pàttali ci guddik ñaari fan jàpp ñetti fan bu weeru mai 2018 ay nit yu yor ay ngannaay ñoo daal di attaqué bii les ponts ñu daal di ci def ay explosif bi daal di ci faat benn doomu aadama waaye ñu taal yenn ci ay baraak yu nekk ci suufu pont bi te ay nappkat moom leen. ci xibaaru biti réew nag attentat 2015 yamoon fële ca France ci Charlie Hebdo ak Hyper Cacher bi tey jëlee la àtte bi ubbi mu nekkoon bés boo xamante ni ñi ñuy duppee ay frère Kouachi maanaam ay mag rak ak Amedy Coulibaly ñoom ñoo ko defoon faatoon nañ leen sax nag ci jamono joojule waaye ci àtte bi dina am ñu fa indi di leen àtte lu toll ci 14 waaye 1 képp ñoom ñoo fa nekk ñu jàpp ni ñoom dañoo jàppale bu baax a baax ñett ñooñee ñu jàpp ni ay terroriste lañu ba attentat yooyu la mën a am ñu ne nag boo moyu dinañ leen tëj lu ci mel ni 10 at wala sax seenub giirub dund ci kaso bi ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ji El Hadj Assane Gueye. La guerre des oppositions di tibbante tànk gi ci biir opposition bi ngir kii doon njiital boobee opposition la enquête xëyee tey teg ci xëtam bu njëkk nag nataali Abdoulaye Wade Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ci yéenekaay bi mu Ndiaye Cissé njiital ONG 3D ne débat bi ci mbiri chef de l'opposition benn teel na ba ca des lu dangereux la colonel Abdourahim Kébé moom ne ak lu ci mën di am daal opposition dëgg moom du toog rek ne yàcc di xool nguur gi déroulé ko doxalee nam ko neexee ci le témoin boroomi xam-xam yi di professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar politologue yi di Mamadou Sy Albert ak Momar Diong di dànkaafu ci tas gu parti yenn yi mën a tas seen biir ndax xeeñ tuy ngëneel ak i avantage yooyee ngëneel ak i koppar nag mën a doon dëgg sërëx gi ak waxi statut chef de l'opposition waral mu Ndiaye Cissé bi yoon ci la tribune ne danoo war a sax rey enjeu financier bi ci mbiri ndax nag fileeg mbiri koppar mu ngi lalu ci doxalin yi xaajaloo du ñàkk ca sax wax ja jotagul ndax ci dialogue politique bi leeral nanu ko ci ne loolee ne statut chef de l'opposition duñu ko doxalee du entrer en vigueur lu mooy gannaaw élection
élection yeneen yi ñëw. La Tribune jàppee mbaqu sub Macky Sall boobee di chef de l'opposition ak budget lu ëpp ñaari milliards cadeau bu ñu posene wax ji nag lëj gu mu lëj waral Les Échos jàppee ko patate chaude ne waxtaan yi sax ñeel ponk boobee ci dialogue politique bi dañ ko faf dàq ba ëllëg. Sud Quotidien mel ni ku naan opposition boobee yéen toog leen foofu ndax di xiiroog ngaayo président Macky Sall moom di dajale ca palais ba équipe am di staffam ngir waajal élection mairie yeeg yu département yi. meneenum ndaje bu mu amal ca palais ba moom président Sall di bu soxal wàllu koom-koom ak investissement yi jëm ci pôle urbain bu Diamniadio. Le Soleil ne juróom-ñetti projet validé nañu ko ca ci valeur u ñetti téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom-ñaar. ñu waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro coronavirus las xëy ne macha allah dimanche ak léegi amul benn xayma ci ku ñàkk bakkanam Sénégal rax ci dolli ñu ne cas communautaire yi seen lim ma ngay wàññiku waral yéenekaay bi di laas jàpp ne yaakaar mun na am. Observateur moom la muy tiit mooy nit ñi gën a wàcce loxo yi ci boobépp xeex ndax ci gëstu yéenekaay bu Groupe Futurs Médias seetlu gi ci marché bi mooy business ba waroon Covid 19 bi daa wàññeeku la muy tekki mooy nit ñi lañ daa fagarooy jëndi masque ki gel dafa wàññeeku bu baax docteur Ousmane Gueye njiital SNEIPS ba tey ak Observateur naan ci jamono yi nag du jamonoy négligence waaye jamono yokk parlu gi la ak moytu gi lu ko mooy virus bi dal di yokk moom ak tasaaroom ci biir penc mi docteur Gueye ne ña ngay wéyalaat nag liggéey bi ak askan wi ngir ak jógaat ak it ak takkuwaat docteur Ndak Diop moom dib socio anthropologue ne wàcce googee askan wenn wi wàcce loxo yi ci xeex bi du Sénégal rek ca nag mu ne lu normal la ndax ñi daa jóg ci njëlbeen di wax bëgg a feeñ ak a jëf danoo mujj xam ne yëf yi du xelu ci distance yu gàtt waaye ci jéego yàgg la maanaam du course de vitesse course de fond la ca nag mu ne ki gën a dékku mbir yi gën a muñ mooy yeggale course bi étudiants yi nag war a gën a defarwaat ci boobee course ak moytu gi ñeel coronavirus Vox Populi ne démb dellu nañ ci daara ya fu ci mel ni université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru waaye nag yëf yi ab pëcc xoo la woon waa Ndar ñoom ca Saanaar wan ginnaaw ubbite gi teg ca naan dañuy ngénte tubaab maanaam di lekk ca restaurant yi ci luñ dul fay dërëm dirëm ñetti fan sax 72 heures lañ fas yéene def ñu ne lu ni mel Le Quotidien lu jëm ci tàmbali waatu njàng mi ci daara yi kawe yi Sénégal gis ne faux départ da caa am fu ci mel ni Saint-Louis ak Bambey source a xëye moom wàllu napp mi ak fayantoor gi mu gis diggante ministre Aliou Ndoye ak Sayer Seck la mu jur nag mooy fukki boromi kër yu ne ci chômage technique ndax ñu ne ñàkk gu bato buñ daa daane seen doole ñàkk licence ngir liggéey ministre yi nag am na ci kenn ku taxaw dëkk président Sall lànk def déclaration patrimoine libération ni waxee xamuñu nag ñu ne kana waaye ci fanweer ak juróomi ministre fanweer ak ñeent ya dong ñoo dem ca OFNAC def lu ni mel OFNAC sax moo xamle lànkuk ministre boobee donte waxunu tur wi yéenekaay bi nag di libération njortu ne bu moywul ay daan fekk ko ca su amulum ngànt dëgg lu ci mel ni wopp ak yeneen. jërëjëf El Hadj Assane Gueye laata ñuy tàggatoo ku wopp mu di IBK Ibrahim Boubacar Keïta di njiitu réew bu Mali ñu ne nag dañ ko yóbbu ci benn clinique privée bu nekk ca capitale ba di Bamako soldaar yi ci boppam ñoo koy garder am na ñu ne nag jamono ji mi ngi am ab tan te boo moytuwul ñu jël ko yóbbu ko biti réew ngir mën koo faj Mamadou Ndiaye egsi na ak Mairie Bay li xew ci biir internet bi ci kanam tuuti lay doon incha allah maa ngi leen di ziar Mamadou Ndiaye. ñu ngi lay delloo ziar soxna Naata wax nga ko ci kanam tuuti ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet. incha allah ci kanam tuuti lay doon mbokk yi des leen ak ñun 19h30 incha allah rédaction bi ci yeneen xibaar jaajëfal leen jaajëfal équipe technique bi ñu yendu ak jàmm.